ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Le président Massali et les Amazones. Président Khansal ñu ngi koy jox 20 millions. Président Massali mi ngi koy jox 20 millions. Trésorier Khansal mi ngi nii mu ne fànn kenn du ko jeex 20 millions yaa ngi nii président Massali di ko jox Khansal la présidente. Elle est la trésorière du parti. 15 millions. Madame Khansal, la trésorière du parti. En son excellence, monsieur le président de la République.